asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu ko ki ko ñaanal njabootam ñu ngi nuyu aussi njiitu réew mi di ko sargal ñu ngi nuyu personnel bi nga xam ñoo bot si ginnaaw bu wàll ñu ngi nuyu Sénégal yëpp maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak le commissaire d'ambassade maa ngi nuyu Ousmane Cissé bu mine et géologie ak Cheikh Thiaw ñu ngi nuyu soxna Aminata Gueye di nuyu aussi Mamadou Ndiaye sapeur à la retraite si Amon 5 ñu ngi nuyu soxna Gagne Gueye ak soxna Ramasila ñu ngi nuyu askan wi yëpp di nuyu waa bitim di nuyu dëkkandoo yi di nuyu waa Amon 5 tey dañu ñëw si mbir mu soxal couple yi muy wàllu taxaw surtout wàllu jigéen ñàkk mën a am doom mu am nag ay question yoo xamante ni ki mu dal dafa reposé wu sëy nga juróom benn weer ak sa borom kër ëmb sosuwul war ngaa taxaw samp laaj ndax jug jot gis nga ni say règle kat normal régulier wul wala oyof nañ trop war ngaa samp laaj gis nga ni la daan dal muy boo tollee si fukki fan ak ñeent yox ovulation bu nen biy génn am xeetu mucus boo daan gis muy génn sa kanam gisatuloo ko wala melatu nam daan mel topp nga sa température muy tàngooru yaram bi si ñetti cycle mu am ñetti weer yoo gis sa règle gisoo fenn fu mu yéegee beneen bi mooy yaa ngi gis karaw foo ko war a gis yaa ngi gis karaw sa sikkim maam si moustache yi wala nga koy gis fenn fa waru fa génn si ween yi par exemple war ngaa samp laaj ndax loolu mën na nekk jafe-jafe ndax boo amee indisfonction hormonale lu mel ni aussi la dystrophie ovarienne mooy les ovaires polykystiques dina indi jafe-jafe yooyu muy karaw gi génn sa yaram wala sa baat léeg-léeg nga xaw a xumb comme baatu góor booy wax ñu yaakaar ni góor ay wax signe yooyu bokk na signe dystrophie ovarienne nay fay am doom da nga mësoon jànkoonteel si sa àddina ak infection à chlamydia wala uréaplasma wala mycoplasme te fajuloo ko normalement wala faj ba baaxul ndax loolu mën naa tëj sa bëtu njurukaay li ma laajoon sànq muy sa règle oyof wala ñëwul nor bu normal wala doo gis mucus boobu muy glaire boobu glaire cervicale boobu jàppal ni mën naa am ovulé woo te boo ovulé wul mënoo jël ëmb ndax mooy nen bi foog mu génn da nga mësoon def benn moyen contraception maanaam da nga mësoon a def planning ba bàyyi ko ndax day dal ñu bëri dañuy sëy au lieu que ñu am benn taxaw ñu ne nañu planning ndax kii day jàng wala nangam nga dem ba bëgg am doon mu jafe ndax loolu planning boobu nga def tant que setul sa deret doo jël ëmb faj nañ ci ñu bëri ñu mel noonu sa borom kër est-ce que sa la muy liggéey exposé wul au plomb wala si haute température ndax yooyu dafay oyofal manew bu yàggee si liggéey yu mel ni métallurgie sidérurgie nga xam ne dañuy nefu tàng wala boulangerie yi wala it ñuy liggéey si plomb mën na leen indil ay jafe-jafe wala ñuy liggéey si engrais ak pesticides yi loolu la leen di jafe-jafe léeg-léeg kon lii boo si gis mandarga rek wala nga ragal si dara demal si docteur mu seet la li ngay war a njëkk a def nag si jigéen mooy une échographie pelvienne mooy tax ñu xam ndax amuloo kyste de l'ovaire amuloo une dystrophie ovarienne amuloo fibrome amuloo polype utérin ndax yooyu dafay indi jafe-jafe léeg-léeg sa jëkkër def li ñuy wax spermogramme mane bi la ñuy natt xool ko xool fu mu toll ndax wala ñaari mat na ndax nañuy dunde normal na ndax nombre bi doy na ndax gaawu ñoo sonn dafa baax a xam def hystérosalpingographie mooy xool trompe de Fallope ndax tëjuñu ndax yooyu moo mën di jafe-jafe def prélèvement vaginal ak frottis xool sa col ndax amul problème xool perte yi ndax normal
ndax amoo infection kon yooyu daal bu si nit ñi day jaar jafe-jafe yu bëri dana saafaraw si wàllu ñàkk am doom ñëw si question yi ñu indi tey ku njëkk ki nee na daal moom dafa gént di jàng adduxaan mooy la fumée surtout duxaan la gën di ko jàng waaw bien que nekk nga nit koo xamante ni maanaam alali àddina tiitalu la bëggoo ko sax d'ailleurs mais nag jàppal yàlla dana la jox de si kàttanam loolu la ñu newoon si gént gi bëgguloo alal bëgguloo am bëgguloo dara luy mais yàlla dana la ko jox ba nga doyal si kàttanam te it dana yokk sa ngëm yokk sa jub na nga ko sant yàlla génn ko kii bët yuy mettee ko sonal wutal xobu ngool lañ moom gaaw na trop si bët yu metti boo tibee solo ba mu fee da nga koy baaxal si diis ndox sec ba bu baaxee nga sëgg di ko suuru boo paree nga denc ndox moom di ko sol moo suba ngoon da nga wut limon aussi le temps ngay am xob bi sax boo tee limon rek benn doom faje ko si kaasu ndox di ko raxas say bët dafay dindi métti yu métti ñu leen tàggu fii leen jox naa du seen émission wér-gu-yaram jërëjëf